nakhar mbekté ndiakare ku nek amna yeg yeg yi ñoy li umba suñ wergu yaramu xel comme wergu yaramu jëm ñun ñep amnañ wergu yaramu xel aji wut ci sa at num toll wergu yaramu jëm moy firndel suñ wëru pi yaram fam toll wergu yaramu xel moy firndel suñ xelat fam toll légué légué mën na jak légué légué mën na jagadi suñ wergu yaramu xel dina am jéxantal ci niñu xelaté liñu yek ak niñu jëfé liñu yek moy firndel nan la noy jankuwantelé ak mer niñu jondjo suñ digënté ak ñenen ñi ak dogal yi ñoy jël mer mbettel mbagnel naka lañ dé waxtané walu bi yek yek ci réewu Gambie lu ci bari duñ koy waxtané ñu bari ci ñun xamuñ lan moy wergu yaramu xel mbir yu outé yuy xew ci suñ dunda moy tax ñu am wuté ci suñ tollu wayu wergu yaramu xel mën na am amulo xaliss wala mënulo am liggéey family bi di tek mbir yo attanu ci sa kaw wala def sa bëre bi dekk way mu xatte metti school bi ak university bi mën na metti mbir yi ñoy dal ci suñ biir dunda di ay nakar wala légué légué yenn mbir yi dal ci suñ kaw wergu yaramu xel ak niñu yek du lu jéggi dayo ci ñun la bokk waruñ ko neub waruñ ci rus teki wut ne dañ na sax suñ waxtane liñ yek da fay firndel ne dañ am katan diko waxtane